bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin il amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaaruhum ila yawmi ddin bokk ji li di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nu santee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal a Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen siyaar den ndokkeel ci weeru tedd yi nu nekk di chahru ramadan al mubarak ñaan sunu borom ni nu ci tàbbee sunu borom defal nu tawfiq ba nu àggale ko ci jàmm te sunu borom nangul nu lépp nag nangul nu koor gi nangul nu mboolem ibaadaat yi ci biiram yépp ñaan Sëriñ Abdou Samad Mbakke yàlla yàggal ko fi lool wéeral ko lool dëgëral ko ba mboolem ay yéeneem ci lislaam ak ci yoon wi mu àggale ko ci sagoom rafet li itam taxawaayam lool ni ko murid yépp rafet loo gannaaw loolu nag jotaay yi nga xam ne moom lay amal ci moom la digle ñu di ko amal ci koor gi bii di ci benn thème biñ ci tànn jëm ci solos julli ci lislaam mu nekk tomb bu am solo lool ndax julli dafa bokk ci gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi gannaaw bu ñaari baat seer yi jàllee ñaari baat seer yi moo lay dugal ci lislaam soo xasee dugg nag mboolem lu dee si jëfati jullee ci gën sun boom ndax li tegtale loolu bokk na ci la koy tegtale mooy lépp lu yàlla mas di farataal lu nekk dafa yónni Jibril alayhi salaam ñëw ci yónnent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa borom nee na farataal na ci yow nangam ak nangam nangam farata yëpp ba mu des julli julli moom bi mu ko nammee farataal da ko invité dafa invité yónnent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëw ci jotaay boo xam ne moom képp bu fekkee mën nañu ko tuddee jotaay kenn ñetteelu leen mu joxal ko ba fu ñu julli kenn doxal ci diggante bi amul benn intermédiaire nga xam ne kon daa mel ni kon jox gi julli kenn doyu ko ci ko dul boppam moom Boroom subhaanahu wa taala kon loolu dafay tegtal màggaayu julli dafay tegtal itam wàccuwaay bu rëy boo xam ne am na ko ci lislaam bokk na ci tegtal itam suñ seetantele alxuraan lépp lu fi yàlla di digle ci lu baax ci xeeti jaamu yi su ca jiitalu jullit faaw dana ko ci tuddale saa bu tuddi jëf yu baax yi rek ci alxuraan dana tuddale julli njaal bi mu téere bi rek bi mu misaal ñu ragal yàlla alif laam miim daalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun sun moom dafa wax ne alxuraan rekk mooy téere bi nga xam ne léppam ak njub la ñal ñi ragal yàlla mel dañ ko laaj ne ko waa ñi ragal yàlla mooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy gëm kumpa gisoo yàlla waaye gëm nga ne am na bis penc ci njëwagut waaye gëm nga ne am na gëm nga àjjana gëm nga sawara gëm nga lépp te gisagoo ca dara mooy gëm kumpa kon mooy gëm yàlla ak la ci aju ñaari mooy dañu nangoo taxawal julli ñetteel mooy leen yàlla wërsëgal dañ ko delloo ci aw yoonam nga gis ko bi mu tuddee gëm rek julli la ci sësale alxuraan jeex nag noonu la saa bu tuddee jëf yu baax dana limaali julli bi muy tuddee melokaanu ñi gëm yàlla dëgg bokk na ci seen melokaan yam leen melal mooy ay jullikat lañu doon mu ne ñi gëm yàlla saa bu ñu tuddee yàlla seeni xol yëngu saa bu njàngee ci ñoom alxuraan seen ngëm dolli ko
tey seen borom rekk nag la ñuy sukkandiku. mu ne ko ñooñu mooy ñan mu ne allazina yuqiimuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ñooñu xam ne dañu taxawal julli te leen yàlla wërsëgal dañu ko delloo ci aw yoonam. daa ne ko ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan ñooñu mooy ñi gëm yàlla dëgg nga xam ne kon ñi gëm yàlla dëgg ñetti melokaan da leen jox seen melokaan neen bokk na ca suñ tuddee yàlla seeni xol yëngatu ñu mel ni ñu tiit suñ jàngee alxuraan seen gëm dolli ko daa ne mooy ñooñu nag mooy ñey julli tey joxe seen wërsëg ci yoon yàlla daa ne ñooñu nag mooy ñi gëm yàlla dëgg am fu mu tënk diine wa maa umiroo illaa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin hunafaa wa yuqiimu salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun dafa xam ne ña fi jiitu woon di yahuud ak nasaraan digee leesu leen woon lu dul nañu taxawal julli te joxe asaka nañ jaam seen borom te di ko sellal ci di taxawal julli tey nangoo joxe asaka nga gis kon fu muy digle rek toujours bu jiitalu julli lu mu tudd na ko faaw dana ko ci limaale. julli nag mooy kenol lislaam bu fekkoon lislaam am néeg la mën nga ne keno bi ko téye mooy julli damay ponkam bi gën a dëgër itam ci ponk yi ba tax ki ko taxawal mel na taxawal ne diine ki ko ma bu ne diine ni ko yentu saa sama wax ci benn xadis ne as-salaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin julli mooy ponkub lislaam ba tax na ku ko taxawal nga diine waaye ku ko màbbit màbb nga diine. yonent bi saa sam wax ne ra'sul amri al islaamu wa umuduhu as-salaatu wa daradu sanaami al jihaadu. nee na lislaam fekkonte ne jëmm la bopp bi diine bu fekkoon jëmm la bopp bi mooy lislaam waaye peer bi nag peeru jëmm ji mooy julli waaye li gën a màgg nag gën a kawe mooy jihaar ci yoon yàlla. Tirmidi yi moo solo xadis boobu del waxaat itam lislaam su doon ab néeg la juróomi keno ñoo ko yanu ba ci nekk mooy tudd ñaari baati seer yi te mooy dugg ci lislaam ba ko ñaari mooy nga nangoo taxawal julli ba ko ñetteel mooy nga nangoo joxe asaka ci boo amee nisaab ba ko ñeenteel mooy nga woor weeru koor ba ko juróomeel mooy nga xaj néeg ba benn yoon soo ko mënee bu ne islaam ala xams shahaadati an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wa iqaami salaat wa itaa zakat wa sawmi ramadan wa xajjil bayt liman istataa. waaye nag amu sikk saak ci ne julli nag moo gën a màgg ci mboolem ponk juróomi ponk lislaam yooyu gannaaw bu ñaari baat seer jàlle niñ toftaloo noonu la ñu gënantee bu gëm yàlla jàlle julli mooy li gën ci mboolem lu dees def lu ca topp door ca topp kon mooy jaamu gi gën ci jaamu yi waaye mooy xuruba bi gën ci mboolem xurubaat yi ndax bu mu kóllëre gu jokkal diggante jaam bi ak borom subhanahu wa taala di kóllëre goo xam ne jaam bi da koy yeesal saa su nekk diggam boromam ay yoon ci bis bi saa bu noddukat bi noddee ci jàkka ji ba ne hayya ala salaa hayya ala falaax dikk leen ci julli gi ñëw leen ci texe gi jaam bi jublu boromam di woote boobee woote ba ànd ak taraxlu ak ragal yàlla taxaw ci mihraabam wala ci sàppeem taxaw yéenu aji toroxlu ko ragal boromam ragal mbugalam waaye xemem yërmandeem di deeyaale ak boroomam ci ngeen jaa soppi turam ngeen jaa soppi ay melokaanam di ko tagg ci nam ko yayoo moom soo taala ca kemtulay tollooy jaam bi digg ma boroomam jël barab bi mu gën a fonk ci jëmm muy xaar kanam nga xam ne moom li diwa ka topp tookam bëgg mu set bëgg mu rafet mu di ko jël di ko këpp ci suuf wane na man ko duma dara as njaam dong la ko doyadi la lépp ngir yëkkati màggu yàlla subhanahu wa taala
wane moom rek mooy dara mooy ki mata jaam ak jaam bi personnalité bu mën a am ak ku mën a doon nu mu toll ak nu mbiram mën a toll faaw muy damm ay cëram di dëpp xarkanam ci suuf ngir wane moom du dara yàlla rek ay kenn moo tax kon giseeful ci xeeti jaamu yi jaamu ko mel ni julli nga xam ne jaam yi dana ci mën a ta'bir kamalul ubudiyya ak waaye mat sëkku aajawam yàlla subhanahu wa ta'ala foofu la julli nekk na ibada bi gën ci mboolem ibadaat yi waaye nekk xurba itam bi gën ci mboolem xurbaat yi jaamu gi gën ci mboolem jaamu yi ni nga ko xamee bokk na li tegtale loolu mooy julli mooy farata ji nit ëpp lu mu koy def julli mooy farata ji nit ëpp lu mu koy def su dee koor wenn weer la ci at mépp su dee xaj màkka farata la benn yoon cig dund su dee su dee asaka waaw su dee asaka farata la benn yoon cim at su fekkee am nga nisaab julli na farata lay doon juróomi yoon ci bés bu nekk kon mooy li ab jaam ëpp lu mu koy def ci mboolem xeeti jaam yi loolu bokk na tegtal ak gën a màggam tayit doo wàcc nit ki mukk li fee mi ngi ànd akum xelam woor su nit ki wéri dee wàcc na ko bi kër muy wér xaj màkka soo amul alal wala wéeroo wàcc na la su dee itam asaka soo amul nisaab wàcc na la waaye julli nag moom dañuy jàngale ci téere yi sax julli yi nu aji feebar salaatul maridi dañ koy jàngale ko feebar nu muy jullee dañ lay wax ne soo mënee taxaw tem mu julli nga taxaw tem mu julli soo ko mënut nga taxaw wéeru julli soo ko mënut nga toog tem mu julli soo ko mënut nga toog wéeru julli ñu ne yooyu nag boo ci def taman boo ko féete ko sa julli yàqu na ki mën a taxaw te wéeruwut su taxawee wéeru ak julleem yàqu na ki mën a taxaw wéeru su toogee temm julleem yàqu na ki mën a toog temm su toogee wéeru julleem yàqu na kon faaw da ngay mane da ngay tële bi bala ngaa def benn da ngay fekk ba ko jiitu da nga ko tële ba noppi ñu ne su fekkee mënoo ci yooyu benn nag nga tëddee sa ndeyjoor julli soo ko mënut nga tëdd sa càmmoñ julli soo ko mën nga jaaxaan julli ka lay topp ba foofu nag kon mooy wane ne kon du la wàcc mukk su la wàccee rek mooy dangaa tàggu ak sa roox wala sam xel wala fi xel maageeg yow amoo sañ-sañu faat waxtu loo wéri di soo faat waxtu am nga bakkaar waaye dañ lay wax ne na nga jullee na nga ko mane fi ne mënoo yëngal benn cër waaye aan ngaa sam xel mën ngaa wax bu dee dangaa jaaxaan na say tànk jëm penku sa bopp féete sow waaye julu nga penku sooy ndeyjoor nga tëddee sa bopp day féete saalum say tànk féete gànnaar su fekkee càmmoñ nga tëddee sa bopp mooy féete gànnaar say tànk féete saalum nga xam ne jublu nga penku nga ne allahu akbar kabar imagine lay doon jàng faatiha ko sar ci salam yi nga na mën ngaa wax nga imagine rukkoo ne allahu akbar danga ko imagine rek doo ko def ndax mënoo ko imagine siggi ne sami allahu liman hamida imagine su joon ne allahu akbar ba ne asalaamaaleykum suba julli nga waaye ñàkk a def noonu ni nga ko mënee rek ngir ne dama wéri di loolu bàkkaar la